Hi everyone, English lovers all around the world. So, my name is Sharif Hussein and I am from FIU. Our lesson today is so important and I know that it's going to be so exciting. It's about vocabulary of house. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi topp FIU ñu ngi leen di sant lu bari te wax ne suñu leçon tey ji dafa aju ci kër gi ak li nekk ci kër gi naka lañ ko waxee ci anglais kon dañu xool ñu commencé. House mooy kër. House mooy kër. Gate mooy portail, porte bu mag maanaam buntu bu mag moom la na gate. Yard mooy cour wala ëtt. Kër gi dafay am ëtt lu ñu woowe yard. Door mooy porte. Bunt maanaam bunt. Room mooy néeg. bu ko dee dañu xool nag façon néeg yi am lu ci njëkk mooy bedroom mooy néeg bi nga xamante ne ci lañuy fanaan néeg bi ñu tëdd mooy chambre à coucher. ñu am ba tey dining room mooy néeg bi ñuy faral di lekkee mooy néeg bi ñuy lekkee mooy chambre à manger néeg bi ñuy lekkee. living room mooy salon fi ñuy féexloo ak dalal gan ñi. ñu am ba tey bathroom wala bathroom ñaar yëpp a weer loolu li muy tekki mooy douche lay tekki wala salle de bain. ñu am kitchen mooy waañ foofu la ñuy toggee. garage mooy béréb bi nga xam ne fi la ñuy gaaree oto bi ci kër gi. window mooy fenêtre bi maanaam palanteer. garden mooy jardin am na kër yoo xam ne dafay am lu ñu woowee jardin. boobu jàllee ñu am baneen bu ñu woowee pool mooy piscine dañ ci sangu ak yooyu am na yenn kër yi muy am. furniture mooy meuble bu duggee ci biir néeg bi dafa am yenn jumtukaay yu ñu fay fekk yooyu nuñ ko woowee ci anglais. curtain mooy li nga xamante ni moom la ñu woowee rideau. curtain mooy rideau. lamp mooy lamp. bed mooy lal. mattress mooy matelas. mirror mooy seetu. pillow mooy njegenaay. clock mooy montre bi nekk ci néeg bi. ñu am ba tey li ñu wooyee blanket mooy mbalaan wala mbàjj. candle moom la ñuy wooyee sondeel. ñu am ba tey sofa mooy canapé fauteuil bu mag bi nekk ci salon bi. télévision mooy télé. chair mooy chaise. ñu am ba tey armchair mooy fauteuil bi nga xam ne dafay am tegukaayu loxo. ñu am ba tey carpet mooy moquette. ñu am ba tey fan
mooy li ñu woowee ventilo wala ventilateur mooy fan. table mooy table dañuy continuer ba tey ñu am bookcase mooy armoire bi nga xam ne fi la ñuy teg téere yi benn béréb la boo xam ne dañ fay teg téere yi. ñu am ba tey radio mooy rajo téléphone mooy téléphone. cupboard mooy béréb bi nga xam ne fi la ñuy teg kaas yi ak kopp yi. kon mbokk yi lii moo doonoon suñu leçon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sàkku ci yéen rek ngeen gën a topp chaîne bi bu baax ak yeneen leçon wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. yéen waa Sénégal dem leen YouTube ànd ak English in Wolof.